bismillahi irrahmani irrahim. waaw mbokk jullit yi tey yi moom dañoo bëgg a firi li nga xam ne moom mooy aadaan li ñuy wax nodd lan mooy nodd waaye balaa ñu koo firi nag faaw ñu am yu ñu leeral ba pare. waaw bu ñu aadaan nodd ci langue arabe bi mu firi mooy nga xamle dara xamle mbir yëgle wala woote yooyu yëpp dina ko firi, dina firi yëgle, dina firi woote. waaye buñ ko waxee ci langue ci islam wala ci sariya li muy firi mooy xamle waxtu julli bi ak woo nit ñi pour ñu ñëw julli. ki nga xam ne mooy def loolu nag dañ koy tuddee al muazzin, mooy wootekat wala ab xamlekat, ndax moom mooy xamal nit ñi heure julli bi. kon noddu nag daa am leneen lu nekk si wetam ñu koy wax al iqaama, mooy taxawal. buñ demee ba war a julli lu dañuy taxawal, nga xam ne foofu am na lu ñu fay dolli mooy qad qaamati salaa, dañ koy dolli ñaari yoon. iqaama googu nag ci langue arabe buñ ko waxee mooy aqaama la jóge, mooy taxawal dara rek def ko mu jub xocc, loolu mooy iqaama, loolu mooy taxawal. léegi nag maanaam nodd moom farata la wala lu mu doon fardul kifaaya la maanaam loo xam ne la bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñeneen ñi, waaye nag bu ko kenn defut ñëpp am bàkkaar. loolu moom mooy fardu kifaaya. léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy nodd bi. aadaan maanaam nodd ki nga njëkk a def nag, bu njëkk julli ñi daanuñu nodd dañ daan ñëw noonu rek julleeg yooyu noonu. waaye nag ki nga xam ne ki njëkk a nodd nag moom mooy Bilaal bun Rabaax, moo njëkk a nodd. léegi moom nag nodd gii la laan nodd gii nii mooy daan wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ba muy ñetti yoon. mu ni ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ba muy ñaari yoon. ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ba muy ñaari yoon. hayya ala salaa ñaari yoon. hayya ala alfalaah ñaari yoon. allahu akbar ñaari yoon. laa ilaha illa allah. kon bii nii la daan noddee. bu ñu ne allahu akbar mooy yàlla moo gën a màgg lu dul moom, loolu yàlla rek, yàlla bu gën a màgg. ni ashhadu maa ngi seede anna laa ilaha amul benn buur illallah bul yàlla. wa ashhadu teg si may seede tamit ne anna muhammadan ne muhammad rasulullah yàlla ko yónni lawul yàlla la. mu ne xayya buñ ko waxee ci langue arabe mooy ñëwal, dëgmalal. ala salaati asalaat si langue arabe mooy ñaan, mooy ñëw leen si julli gi, ñëw leen si ñaan gi. mun teg si xayya ñëw leen. alal falaaxi falaax ci langue arabe day firi ak gañ, maanaam gañe, dina firi mbégte, dina firi texe tamit, ndax si ñëw na si alxuraan mu ni xad aflaxa man tazakka. xad aflaxa googu ak falaax gi benn la. xad aflaxa mooy texe na man ka nga xam tazakka mooy sellal na ak jaamu yàlla. mu ni tegaat si xayya ñëw leen kon alal falaax yi si mbégte mi, ci texe gi, ci mucc gi, loolu lépp mën na ko fi. mu ne allahu akbar yàlla màgg na. allahu akbar yàlla màgg na. laa ilaha illa allah mu ne amul benn buur budul yàlla. nga gis nag bu ñuy def la ñuy wax iqaama ñu koy wax taxawal, dañ ciy yokku ne qad qaamati salaa. buñ ko waxee mooy julli gi taxaw na. qad qaamati salaa julli gi taxaw na. bu dee julli fajar nag da ngay dégg ñuy yokk ci ne ñu ni asalaatu xayrun min an nawm, maanaam julli moo gën ay nelaw. asalaatu julli ñaan xayrun moo gën min an nawm ci ay nelaw. maanaam ngëneel yi nga xam ne ñoo nekk ci nodd nag bari na, waaye ñun na ci tudd yi rek. ëllëg mooy ñi nga xam ne mooy noddkat yi ëllëg ñoom yowmal xiyaam seeni baat mooy gën a gudd
ndax nodd gi ñu daan nodd seeni baat moom mooy gën a gudd ñoom ñu daan nodd teg si nodd day dàq saytaane nodd kon day dàq saytaane teg si ki nga xam ne mooy noddu lu ko dañ koy jégal ay bàkkaaram teg si lu baatam gën a kawe fay ga gën a bari lu baatam gën a kawe rek lu mu gën a yëkkati baatam fay ga daal di gën a bari teg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen ne ñaan yàlla jégal leen teg si tamit ki nga xam ne moo noddu bu noddee ba pare daal di taxaw pour julli day am ci wetam ñi nga xam ne ay soldaar yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo suñu borom di julli ci ay wetam te moom du leen gis kon lii lépp ay ngëneel la yoo xam ne dañoo nekk ci noddu nag loolu lay firi kon noddu moom lii rek lay firi noddu buñ ko waxee kon mooy woote mooy yëgle. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.